boobu mooy message bi jëm ci ñi nga xam ne ñooy juge yi dofuñu jinne jàpp leen ci réew mi lañ dëkk feek ñun xam li waa réew mi bëgg volonté populaire bi kenn mënu koo gëm kenn mënu koo ignorer ñoom ñëpp xam nañ ko dañuy tay taylu beneen bi ñu ñëw ko jëm ko ci FDS mooy force de sécurité ñoom de wax dëgg yàlla ñoom xanaa ñoom dëkkuñu Sénégal peuple bu pacifique comme peuple sénégalais nga xam ne yow da nga leen di maati sax sa oto daal ñëw jàppaleen yëkkati la yéen am leen kersa ci nit ñi dóor yi ngeen di rey yi ngeen rey nit ñi di tirer ay balles di dóor sénégalais yi di leen torturer jaaduwul te yéen a ngi ko seq ak peuple boo xam ne peuple bu pacifique ngeen ko seqal ñoo xam ne bu ngeen sonnee sax ñu may leen ndox ngeen naan seen oto yi chaque jour fu ngeen taxaw foo taxaw ci mbedd mi da ngay gis benn FDS taxaw benn civil moo ko romb yóbbaale ko jox leen cër lool bu njëkk ama Macky Sall benn FDS mën naa fekk 1000 sénégalais bu leen waxee benn baal ñu def léegi bu ngeen demee ba sénégalais yi leen xoolee bët war ngeen a xamaat bu baax a baax ne yéen a ngi jàdd seen yoon ma ne ngeen sécuriser sénégalais lañ leen digal waxuñu leen ngeen di leen rey wala ngeen di leen torturer foofu lañ amoon ci loolu lañ amoon ci message boo xam danañ ko envoyé FDS beneen bi ci des nga xam ne fi laay daanele mooy bi jëm ci kilifa diine yi ñun Serigne Baye Diakhaté radiyallahu anhu daf ñu mën nañ ne ci daaram lañ yaroo dafa jamonoy mbas 1918 bi mbas amee nit ñi di dee nit ñi lu nekk ñu dal lu nekk dal nit ñi Serigne Touba radiyallahu taala anhu toog na lu yàgg ñaanu ci Serigne Baye Diakhaté dafa bind benn xasida ma ngi suñu bopp yi ba léegi wax ko Serigne Touba ñaan te Sénégal jamono ji li fi nekk raw na mbas injustice moo raw mbas dafa ne woon Serigne Touba dagam gaa yi bay daal xal seeta añ ku xam gaa yi dul bay fu ñu lekk kon bu fekkee ne yow Bamba may yi nga yor ñi baax rek ci jot na ngay def ñu bon bu fekkee ñi baaxee amas lef ci yow ñi baaxul la ñuy def la ñuy am fi yow mi fi gën te yaa yor cërub gaa yi baax ak yu bon faral jox ma jox ñëpp jox ñi fi man ne ko bu ab sàmm nee cell jur yëpp jee bu ab sàmm nee cell jur yëpp jee bu jur yëpp jeexee lu muy sàmm kon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaw jërëjëf Mansour donc discours bi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo vraiment waxee na xol te ñun ñi ñëpp nii ñëpp xam nañ ne fi mel ni moom koy wax xol lay waxee ndax injustice bi bëri na jaay doole bi bëri na te vraiment lu ñaaw la donc bu ñu paree ci Mansour dañuy jox soxna Fatma Mbodj honorable député Fatma Mbodj donc mu wax ci jigéen ci turu jigéenu Pastef ak jigéenu département bi yëpp voilà. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala xuwata illa billahi alil azim noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér waaye maa ngi yëkkati samay kàddu naan Sénégal yàlla na nu yàlla aar musal nu ci nooteel gi nu nekkee Sénégal yàlla na nu yàlla sàmm ci fitna ji nga xam ne nekkee nañ ko suñu borom teggil ñu ko te nag dara waralu ko lu dul ab dëgg bu fa nekkut bu fekkee dëgg nekku fa jàmm mën tam ca dëkk ba te suñu dëkk bi gisatuñ fi jàmm te ndaxam jàmm ko lal ndax sunu maam yi jàmm lañ ko sancee jàmm lañ ko léemoo may wax Macky Sall nun jigéen ñi ñu ngi lay woo duma wax tey jigéeni Pastef Touba wala jigéeni naan jigéeni Sénégal ndax mbir mi dépassé na parti dépassé na coalition aw askan la noo ngi lay woo ci réew mi nga xam ne dañ koo tegoon ci sa loxo ndax Sénégal dañuy dëkk boo xam ne sénégalais yi dëkk bu ñu rafet jikko lañu ñoo xam ne mosunoo def lu ñaaw teraanga li ñu séq ak nit te dañ laa defaloon teraanga 2012 nga tollantiwaat ko ba tey jii waroo bokk ndax xam nga ne waroo bokk kon nag sénégalais yi nga xam ne ñoo la defaloon teraanga joojee sénégalais yi taxaw nanu jël seen yaakaar la ci ëpp jubale ko ci jëmm ndax loolee nag yàgg naa ami firnde rawatina barki démb ci le 12 mai muy le président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy leaderu parti bii di Pastef tanu bokk ci te bokk am yaakaar yàlla yaakaar ko ci réew mi ne dina ko jubbanti ndax réew mi fi mu ne dafa ferenku laayootul waaye dafa yegg suuf ndax réew moo xam ne amatul loi justice amatu fa jël na la ko neex teg ko ci bakkanam na ko neex la koy doxalee bëgg ne buur éternel loola amul yàlla lekk ko am wala ngay tànn ku lay donn déedéet ku nar a tànn sa ndono dana ñaaw wala koo xamante ne yéene nga ka lay donn mu ñaaw la yow sa dee moo nar a ñaaw
kon nag noo ngi lay yëgal na la tey ak ëllëg subaa ngoon nun jigéen ñi tey lañ gën a laxasu ndax nag Ousmane Sonko ay yaaya ma fi taxaw kenn ku ne maa ko jur ay jigéen a fi taxaw kenn ku ne muy sa càmme nga bokk ak moom ndey ak baay yéene ko jàmm te itam nag moo nu indil nag projet boo xamante ne nii tëggee ko noo xamante ne nii am nañ ci yaakaar lool nag ci Sénégal soppeeku te soppeeku dafa jot ci Sénégal li ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a jot njaboot gi gis ci seen bopp góor ñi mag ñi gis ci seen bopp jigéen ñi gis ci seen bopp waaye waxuñu réew moo xam ne benn famille wala sa famille jabar ñoom ñoo ci nekk di def li leen neex ak ña la neex ñuy def li leen neex te lépp teguñ ko ci yoon ragaluñ ci yàlla lu dul seen bakkan kese te xam ne nguur gënu yor yàlla moo leen ko abal te su ko neexee da koy nangu liñ mën a wax nag mooy président Ousmane Sonko incha allah 2024 mooy sunu candidat te mooy nag le candidat du peuple Sénégal président Ousmane Sonko mooy seen candidat moonu doy ci réew mi te incha allahu rabbi dana ko doon te danañ ko jàppale te dana doon le 5e président de la république du Sénégal incha allah yàlla rek moo ko mën a xañ yàlla moo ko mën a xañ te suñ borom mi bind jaam ñi di buurub jaam ñi toroxalu jaam ñi suñ borom a gën a teral doomu aadama tab jaamam la suñ borom moo gën a teral jaam ñi ta ñun ñëpp ay jaam lañ moo nu bind moom rek ay buur ginnaaw suñ borom mu màgg mu tedd mi nag mooy teral jaam Macky Sall mënoonoo toroxal ndax ëppale woonu ci réew mi samaam ëppale wunu ci kon tey mu neex mu naqari la Ousmane Sonko dafay bokk te ku bëgg a bokk dafay bokk ba ci ñi fi teew képp koo xamante ne ni yow la réew mi jox dëgg ëllëg yaay doon le 5e président de la république du Sénégal te Ousmane Sonko dina ko doon ci kàttanu yàlla kon jigéen ñëpp takku nañu taxaw nañ Ousmane Sonko ca kaw Ousmane Sonko ca kanam yàlla na ko aar yàlla na ko sàmm boole koog ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ jàmm ci réew mi kàttanug yàlla daraje yonante bi barke Cheikh Ahmad Bamba salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh macha allah jërëjëf waaw kon boog ni ngeen ko dégg honorable député voilà donc kon ni ngeen ko déggee honorable député Fatma Mbodj waxee ko ñëpp xam nañ ne fii parti Pastef ci département bi mooy parti bi fi ëpp doole kon bu waxee di jigéen ñu war a xam ne jigéenu département bi yëpp takku nañ Mansour mi di jeune wax ci turu jeune ñi te comme ni ma ko waxee rek ñëpp xam nañ ne département bi Pastef fi ëpp doole kon ñu xam ne jeunes yi takku nañ léegi nag pour terminer dañuy jox kàddu gi l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu sànni ci ay kàddu. jërëjëf Babacar maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp di tàmbalee rek fi Mansour daanele muy woo kilifa diine yi Mansour ma lay xamal ne kilifa diine li ñu waroon def lépp def nañ ko fi may tàmbalee mooy damay rappeler historique lii xewut jékki-jékkiwul xewoon na 2021 ñu koy wax mars 2021 bi mu xewee Cheikh Mouhamadoul Mountakha maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér yónnee na ñaari ndaw am na ndaw lu mu yónni ci Macky Sall am ndaw lu mu yónni ci président Ousmane Sonko tey ay révélation lay joxe ndaw lu mu yónni ci Macky Sall bi mu jógee Touba di dem Dakar yoonu président Macky Sall li mu ko ci woo mën na juróom-ñaari yoon ngir yàkkamtu mu egsi ci moom kon moom booba xam na ne yoratul nguur gi bi mu eggee fekk ko pale fekk ko Mermoz kër gi mu ko fekk ba léegi nii kenn xamul gan kër la te ndaw li ñu ngi ko jëlee ci buntu Dakar motaar yi dar ko ba biir kër président Macky Sall bi mu egsee avant mooy wax Marème Faye Sall ci jëm boppam ak ñàkk wor maam fekk na ñetti kilifa yi toog mu ne leen nguur gi yàlla moo ñu ko joxaloon bi mu ko jeexalee jeex na kon kooku boobu xamoon na ne téyetul nguur gi bi yàlla dogalee ndaw li génn rendre compte Sëñ Mountakha ne ko dégg naa la yebalaat beneen ndaw yooyu dem ci président Ousmane Sonko ndax boobu li may waxaat nii boobu fekk na ñu bàyyi président Ousmane Sonko biñ koy bàyyi état bi yëpp liñ tiitoon mooy président Ousmane Sonko dem ci marche M2D ba ndax boobu M2D woote nañ grand rassemblement boobu ñëpp xam nañ ne bu amoon bisub keroog militaire yi dinañ jël nguur gi ndax boobu Macky Sall avion préparé woon na pour dem Côte d'Ivoire Sénégal yëpp xam nañ ko lii day baax ñu di ko fàttali bi ndaw li toogee muy sëñ Bass Porokhane kooku dinaa joxe turam muy sëñ Bass Porokhane bi sëñ Bass Porokhane waxee pare wax li mu bëgg leader M2D yi 90% yëpp dañoo bañ ne xalifa général des mourides li mu ñaan dañ ko ko may ndax bi événement yi di tàkk mi ngi foon te waxul dara lii ma la wax ay fee la kenn mënu koo dindi président Ousmane Sonko moom si yar ga ak taalibe ga moo leen dama leen di ñaan sëñ Mountakha ñu muy ñaan ñëw fi ñu muy digal ñu def ñoo fi nekk moom président Ousmane Sonko moo wax loolu ci kanamu sëñ Fallou Mbacké
président conseil départemental ndax boobu fekk na mu jóge Touba dem visite ji président Ousmane Sonko pour wan ko soutien ak solidarité am sëñ Ousmane Sonko ne ko ginnaaw sëñ Mountakha dafa yónni ndaw te yaa ngi fi nañ àndaale nga fekk fa visite bi lii ma wax ay révélation la kenn mënu koo dindi lii dafa baax murid yi xam ko xam Ousmane Sonko fi mu teg sëñ Mountakha président Ousmane Sonko daan ne sëñ Mountakha ñu muy ñaan néew fi ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk waaye yow sëñ Bass Porokhane ginnaaw bi ñu sëñ Mountakha ñaane li mu ñaan lépp dañ ko may waaye dañ lay jox benn mémorandum nga jox ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mémorandum yi bokkoon na ci ñi faatu ci événement mars yi muy 14 personnes yi dinañ ubbi enquête xam li leen rey mémorandum yi bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo faatu ci événement mars yi dinañ dédommage seenu njaboot mémorandum yi bokkoon na ci Khalifa Sall ak Karim Wade mooy débat actualité bii président Ousmane Sonko musta bëgg ñu tëye benn candidature mémorandum bokkoon na ci muy Khalifa Sall muy Karim Wade ñëpp nañ bokk ci élection yi lii dafa baax di fàttali Sénégalais yi ndax naa fekk gi dafa bëri trop te ñun dañoo nekkoon au cœur du système xam li xewoon lépp président Ousmane Sonko bi mu bindee mémorandum point yi moom a ci ñor sëñ Bass Porokhane daal di sant ci kanamu njaboot ga fa teewoon yëpp comme neex nga interroger Google wa ila YouTube gis la sëñ Bass Porokhane wax sëñ Bass Porokhane daan ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na ndaw yéen ñaar ñëpp yónnee na ci yéen ku ko ci may dina la sant gërëm la ku ko ci may dina maanu ci yow lii sëñ Bass Porokhane moo ko wax biñu ci tegaate at muy màggal 2022 président Ousmane Sonko ak waa conférence leader ñëw siyaara ci sëñ Mountakha fii ci Daaru Minam sëñ Mountakha la leen wax yéen ñëpp dégg ngeen ko dama leen amel bor boo xamante naa leen ko fay kon sëñ Mountakha wàccoo naa ak ñun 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 kon nañ ko génn ci lii fi des nag ñun ñëpp ñoo ko jàngatandoo suñu bopp kon ku ci nekk yow mbir mi fam la toll yow yaay jël sa responsabilité bu toll noonu message bi may lancé président Ousmane Sonko mooy moom wàccoon ak sénégalais yi ndax keroog bi muy def point de presse fàttali na ban at la njëkk am ak yoon problème dane dund naa ba 2016 musuma am ak yoon problème bi ma commencé am ak yoon problème mooy bi ma duggee ci politique lii Ousmane Sonko moo ko wax li ma xam mooy liggéey toog sama kër kon li tax muy am ak yoon problème war nañu intéressé loolu lan la mooy ki ñuy wooyee soxna Batoor nga xam ne bëggul wujju te réussiroon na ko avant Ousmane Sonko di ñëw président Macky Sall mooy ki nga xamante ni ku seetaan discours 2019 bi 31 décembre di nga yëg ne ku arrogant mooy wax ndax dem na ba ne yoon maa ko teg sama tànk ku ma neex dossier bu ma neex laa yóbbu justice dossier bu ma neexul du ma ko yóbbu justice kon bu sensé discours dafa am opposant boo xam ne du négocier ak moom dafa am opposant boo xam ne du wax ci kaw du wax ci suuf dafa opposant boo xam ne dafa gëm ne peuple Sénégal ñoo koy défendre moo tax mu delloo gannaaw peuple Sénégal boobu ma koy wax ne Ousmane Sonko ba léegi ñoo ne ci gannaawam ñun waa département Mbacké de duñ ko masal lase am na benn mandat bu ne ci moom nag lim ñu wax dégg nañ ko ndax nee na bu ñu waree jëli Ousmane Sonko ñi war a rey dañ leen rey bu ñu waree jëli Ousmane Sonko ñi ñu war a delloo seen kër nee na it bu ñu waree jëli Ousmane Sonko ñi ñu war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër ñi ñu war a jàpp dañ leen jàpp ma koy xamal ne ko combat bii ñu ragal dee newuñ ci ma koy xamal ne ko combat bii ñu ragal dee néew ci ma koy xamal ne combat bii ñu ragal ñu delloo leen seen kër néew ci ma koy xamal ne combat bii ñu ragal ñu jàpp leen néewuñ ci ndax fii may wax ak yow nii 362 personnes di ay gor di ay julit ñu ngi ci biir kaso yi lan moo leen fa yóbbu sàcc ñu alali jàmbur ndax ñu sàcc ñu ngi ci biti tëddewuñ xaleb jàmbur ndax ñi tëdd ci ñu ngi ci plateau télé yi di wax kon leen fa yóbbu mooy bañ ku leen not te Sénégal ko xam réew mi taarixam doo fi jéem a not kenn ndax duñ ko nangu ndax not am askan tax na askan ñàkk seen bakkan ku ci nekk na fàttaliku tala day ndeer ku ci nekk na fàttaliku la jor lan moo tax mu tëdd deqale kon ñun ñi ku ñuy not newuñ fi léegi nag ñaari choix moo am mooy ku ci nekk mbir yi lam la jaral ndax Ousmane Sonko moom du koy waxat ak Sénégalais yi te lii mu jël comme décision ñun ñëpp xam nañ ko si kon Macky Sall mooy choisir ndax dafa bëgg a noote ab peuple am pour nekk fi ba faw wala ndax peuple am dañuy résister wu loolu nag ku ci nekk yaa xam na nga jël say responsabilité waaye daal président Ousmane Sonko wàccoo na ak ñun wàccoo na ak sénégalais yëpp suñu borom nag mooy def lu ko soob waaye gëm naa ne Ousmane Sonko moom yàlla du ko toroxal ci réew mi loolu moom sama gëm-gëm la li ngeen war a def boo leen ko defee yàlla dina ànd ak Ousmane Sonko boo leen ko defut yàlla dina ànd ak moom ndax combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañ amul combat bi kenn ku ñu ko mën a teree gañ amul Macky Sall na delloo si xelam xam ne réew mi doon niwu ko ci ndayam doon niwu ko ci baayam
li may faral di wax dinaa ko waxaat réewam bu doon réewum royaume la du fi mas a nekk buur ndax waajuram bu mas a nekk buur amul ci réew mi maam ju mas a nekk buur amul ci réew mi kon démocratie moo tax mu jox ko réew mi démocratie boobu na ko respecté ku ko war a wuut di nga ko wuutu ñun waa Mbàkke daal pare nañ pour tout ñun waa Touba pare nañ pour tout lépp loo xamante ni combat bi jaral na ko wallahi jaral nañu lu ko raw lenn la ñuy xaar mooy contestant jóge na Dakar wala jóge na fu mu mën a doon pour jéem a dem téye Ousmane Sonko bu boobaa lenn la ñuy xaar askanu waxuma ak waa Mbacké waxuma ak waa Diourbel waxuma ak waa Mbacké waxuma ak waa Diourbel waxuma ak waa Dakar askanu Sénégal yépp laay waxal ndax président Ousmane Sonko nee na askanu Sénégal la dénk boppam dénkul boppam benn sëriñ maa ko waxaat dénkul boppam benn nit dénkul boppam benn homme d'affaires dénkul boppam benn étranger askanu Sénégal wi ko aar événement mars 2021 askanu Sénégal boobu ñoo fi nekk ba léegi nii te askanu Sénégal tey ji lañ gën a déterminé wu tey ji lañ gën a engagé wu tey ji lañ gën a jox suñu bopp même bu dul woon Ousmane Sonko ñun war nañoo xalaat 14 personnes yi faat événement mars même bu dul woon Ousmane Sonko war nañoo xalaat gor yi ne ci kaso bi tey jii nga xam tey jii bu ñu naa def point de vue ñun ñooy toog fii ñoo ñoom kon tey jii ñun ñi ku fi taxaw di ragal kaso wala ngay bàyyi xel Macky Sall yow doo julit doo gor lii man maa ko waxaat tey jii képp ku fi taxaw ci ñun ñi di bàyyi xel dañ laa war a jàpp di bàyyi xel dañ laa war a rey doo gor doo julit ndax lii ñu muy jàpp am na ay gor yoo xam ne tey jii ñu ngi ci kaso bi muy rey am na gor yoo xam ne rey nañ leen te ñaar yooyu dong la mën ci ñun kon nañ xam ne combat bi yàlla dogal na gagné nañ ko ba pare la jël si mooy dëgërlu ñooñu gën a tiit fop fii may waxee ñoom ñëpp jël nañ seen i car jël seen bis jël seen i tata pour génn réew mi fii may waxee nii kon ñoom xam nañ ne réew mi minorité lañ fi te askan kenn mënut a jàmmaarloog moom benn aali moo ko ëppoon doole fop ab marchand ambulant la daan nguuram daanu yaay jàmm moo ko ëppoon doole fop dem na a taxi boo fi duggee boo tudd yaay jàmm borom taxi bi nar a wàccal tey ji Adama Barrow ma ko gagné Adama Barrow nekkutoon candidat sax kon tey ji ñun askanu Sénégal bu ñu nee ba am lu ñuy tiit ci Macky Sall war nañoo xoolaat suñu bopp ñun waa Touba daal lii ñu bëgg a teg Ousmane Sonko duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te ko lii nag bu ma ko waxee ñoom war nañoo gëm ne ñun duñ ko nangu te ku ci nekk nag lam la jaral du ma la ko wax du Ousmane Sonko moo la ko wax yow yaa koy defal sa bopp asalaamaaleykum waa donc kon mbokk yi defe naa donc kon mbokk li nga xamante ne moom la représentant des jeunes wax représentant jigéen ñi wax ko honorable député Cheikh Thioro wax ko donc tënk na lépp donc daal mi ngi noonu liñ ci mën a tënk daal mooy département de Mbacké du département buy des ginnaaw ci xeex révolution bu jotee du ñu ñuy des ginnaaw Ousmane Sonko nag président Ousmane Sonko nag na xam ne waa département de Mbacké duñu mës a des ginnaaw duñu mës a seetaan fu ñu koy néewalee doole taxawaay buñ ci mën di am taxawaay buñ ci war a am dinañ ko ci am ba mat sëkk ndax moom de ginnaaw Ziguinchor département Mbacké la yaakaar te département Mbacké bi amul kenn ku ko fi ëpp doole loolu ñëpp xam nañ ko ñëpp gis nañ ko donc na xelam dal duñu ko mës a wor duñu ko mës a seetaan duñu mës a seetaan ñu koy toroxal mooy suñu candidat tey mooy suñu candidat suba te moo fi gagné élection yi incha allah